Sénégal gi yëpp tey ëttub yéenekaay yu bëri yee yàbbi jëmale ko ci wàllub élection locale yi ñu dëjmal ak parparloo yu ñu gis kenn ku nekk di ràcc jëmale ko sa kanam. yéenekaay bi di Sud Quotidien di waxtaani coalition bi nekk ci opposition bi di Yewwi Askan Wi ak jafe-jafe yu tar yi nga xam ne dañu koo am ndax yenn ci ay candidat ba léegi ñu ngi yëkkati seeni loxo di xiiroo ko ŋaayoo. ba tey yéenekaay bi jox kàddu kii di Vieux Savané mu def ab taxawu seetlu ci benn kuréel bu ñu bëgg a tëral ñeneen a bëgg ci teg loxo rawatina waa France moom may nag dëxañ na ay kàddu fësal ko loolu ci benn rubrique bu ñu tuddee point de vue. élection locale yooyee la Les Échos indi nataalub Barthélémy Dias mi nga xam ne dafa cuqurmut ndax dafa taxawu temb ne moom mooy candidat ville de Dakar ba noppi di leen sànni xeer moom nag mu ngi leen di dànkaaf di leen xamal ni leen ba muy guddi di lëndëm crise kenn fekk ko woon ci yoon bi muy wàllu askan wi ba doon ci dugg kaso moom kott dong la woon ci yoon woowee ba tax na fi mu nekk nii moom kott moom moo jekk ngir nekk candidat ndax ba muy liggéeyam bu métti boobee nag kenn fekk ko ci woon yoonu kenn nekku ci woon nee na leen nag li ñu war a def mooy te bàyyi réunion complot yi ñuy amal te liggéey looloo gën waaye maama daan na wax naan seen tub asamaan jarul buuxante ñu yor yéene kaay bi di leen foo di gis kii di Abdoulaye Wade ak ay ñoñam ñu ngénte seen coalition bile tuddee ko grande coalition wàllu Sénégal yuxu ko ca kaw fas yéenee dëggal seen bopp ci géew bi yéene kaay bi di 24 heures tamit di waxtaane élection locale di ñu xamal ne ci diwaanu Yeumbeul Sud waa Benno Bokk Yaakaar dañoo tànn kii di Amadou Hott ngir mu teewal leen ca kanam ñëpp jox ko loxo jiital ko ci kanam Vox Populi dem ba ñëw mu fekk fa kii di ministre Cheikh Oumar Anne mu am ab contenté loolu ndax askan ba mu nekkal ñoom ñoo génn xëy taxaw daal di koy jox loxo ni ko yow yaa ñu doy yaay sunu candidat si élection yu ñu jëm jàll xool critique ci xëtam bu yaatu ñu gis kii di Ousmane Sonko moom nag li mu gis jamono jile mooy faw mbiri ñu daal di koy baral ndax juróom-ñeenti weer ci gannaaw plainte bi ñu tekk ci gannaaw ndoddam ci wàllub viol ak menace dossier Adji Sarr bile ba léegi dara yëngatuwul ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay avocat yam ñoom nag bëgg nañ li ñu mel soppeeku ndax nee nañu seen Ousmane Sonko mile duñu ko suul te deewaguloo l'enquête xëyee kii di Cheikh Niass mi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu nekkee ci ay loxo takk der kenn ci ñoom nag di lieutenant Ndiaye tey jii lay yëkkati ay kaddu indi ci ay leeral kay bi di Libération moom ubbee ci xët bu yaatu jëmale ko ci wàllub passeport diplomatique ak tamit yeneen ñaari plainte yu bees tàq yoo xam ne dañoo daal di ñëw dollee ko ci plainte yu fa jot am ci ndoddub ñi nga xamante ne dañu leen joxañ baaraamu tuuma kaa bi dafa yokk ndax jóge na ci ñeenti député jëm ci juróom-benn député yoo xamante ne ñi ngi leen di limba jëmale leen ci loxoore bile kii di El Hadji Diadji Condé moom dafa yàqamtee joxe ay leeral ci dossier bile réew mi quotidien di ñu xamal ñu doon jëfandikoo ay faux médicament ci wàllub yàq biir teg nañ leen loxo gannaaw ba ñu doon jaay ay garab ngir yàq ay biir jàpp nañ ci ñeenti nit foofule ca kër sëriñ bi yéenekaay bi di Le Quotidien moom di wax ci xew-xew bu métti bu am foofule ca ànd ab bâtiment moom moo daanu nga xam ne nag juróom-benn nit ñoo ci ñàkk seen bakkan am ci ñu bëri ñoo xamante ne nag dañoo am ay gaañu-gaañu yu métti lool la xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak tàggat yaram Le Soleil xuus yaatal ñëwaat ci Casa bi am ndam ci coupe Sénégal bi nga xam ne fukki at a ngi nii ba ñu gëjee am mbégte mile mu nekk nag lu neex loolu ci sunu gaal njiite réew mi sax daal dina leen di sargal bu baax a baax yéenekaay bi de Les Sports di ko feelu ni Casa nag jël na ndam li di fecc ak dukkat ba biir palais président Macky Sall daal di kontaan njukkal leen juróom fukki million ngo waaye kay li yéem a tëj gémmañu nit ñëpp mooy li yéenekaay bi di la mandat wax muy drogue yamba xaalis bu lewut sexe ak naan ba di tat la yenn xale yi ak góor yi di nekkee te kenn du ci wax ci Sénégal sunu gaal kile lu nekk lay yeb nañ ñaan yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp biju tëjal